أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci ndénkaane yi Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadiim ibnu Sëriñ Mustafaa Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér bokki nu ngi ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaan njàngale Sëriñ Tuuba wala ay ndénkaaneem xaajum ñeenteel ñu fas yéene dégg ci ndénkaanum ñetteel ci téere bi bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu am na ku masa sol col gu xat lu mel ni mbubb yooyu nga xam ne mbubb yooyu di am ak kaala ci baat bi loxo yi di xaw a mel ni lu dagg col gu mel noonu la col ñëw ci sëriñ bi mu ne ko yow sa col gi xat na lool de sëriñ bi ne ko sa col gi xat na lool de mel ni coluk tubaab sëriñ bi ne ko mel ni coluk tubaab mu ne ko islaam da koo tere wala da koo nanguwul kookee wax loolu sëriñ bi tontu sëriñ bi ne ko islaam da koo nanguwul sëriñ bi def ci yàlla sëriñ bi daal di def ci yàlla noppi wax nañu ne kooka ca bés ba la faatu Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na cey bokk yi col gu xat lislaam daf koy tere rawatina nag jigéen sax jigéen moom la muy col na ko bàyyi xel bu baax kon lislaam bëggul nit ki sol yére yoo xamante ni dafa xat ca yaram wa lool rawatina jigéen wallahu taala axlam yàlla sunu borom sànn ci dégg ak topp nu jàll ci ndénkaanu ñeenteel waxi sëriñ bi ci mujjug jamono ak i ndénkaanim iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin muxridun bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem am na guy gu nekk daarul mannaan guñ daan wax guy tàggoo lañ ko daan wax mu ngi daaru mannaan Sëriñ Tuuba bu masa jógee Mbàkke Bawal jëm Tuuba buñ koy gunge fa lañ daan tàggoo moom ca guy googee bu masa am ku jógee Mbàkke fekki ko Tuuba itam bu masa am ku jógee Mbàkke itam fekki sëriñ bi Tuuba bu leen di gunge falan daan tàggoo fala sëriñ bi daan tàggook ñoom mas na am bés ñum doon gunge moom sëriñ bi ñum doon gunge ci waa Mbàkke ba àgg foofee ba àgg ca guy ga ne leen dangeen daawoo sunu boroom ba léegi sunu boroom wuyu na leen dangeen daawoo sunu boroom ba léegi sunu boroom wuyu na leen sunu boroom nag kum wuyu lépp lay wuyu sunu boroom nag kum wuyu maanaam kuy woo sunu boroom ba mu wuyu la lépp lay wuyu Kajoor ak Bawal ak Siin ak Saalum ñépp dana ñëw sëriñ bi ne ko ne leen Kajoor ak Bawal ak Siin ak Saalum ñépp dana ñëw ma leen di dénk buñ ñëwee sëriñ bi wax ñooñe ne leen ma leen di dénk nag bu ñooñu ñépp ñëwee melo wa ngeen nekkoon ba sunu boroom wuyu leen ngeen bañ caa jóge ngeen bañ a jóge ca melo woowee ndax ñooñu bu ñuy ñëw ku ne day ëndaale saw melo Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na nu bàyyi xel ndénkaan li baax Daaru Mannaan mooy foofu ci gaaraas bu njëkk bi ci Touba foofu mooy Daaru Mannaan xam ne foofu bari na ay jeexit lool ci sëriñ bi xew-xew Daaru Mannaan boobu ngeen di dégg boo fa demee foofu ci Daaru Mannaan dañ la wan fa sëriñ bi bindee xasida ak rabbi bi ma yashrahul asqaana xat faja wan la itam ay jeexit
fu fa sëriñ bi nekkoon. kon barab bu mat di ziar la itam barabu ziar la xam ne foofu mooy Daarul Mannaan. am na jamono yu ko sëriñ bi wax gis ngeen ne Touba ak Mbàkke niñ amee woon ab diggante waaye tey gis ngeen ni mu taqaloo sëriñ bi waxoon ñooñee ne leen jamono ngi ñëw joo xam ne ñëpp dañ leen wuyu si. loolee nag am na Bawal ñëw na, Saalum ñëw na, Kajoor ñëw na, ñëpp ñëw nañ. wallaahu alam yàlla sunu borom sànni ci dégg topp. ñu jàll ci ndénkaanu juróomeel bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo nee na jamono ngi ñëw joo xam ne buñ ca àggee na ngeen def islaam muy seen kër fob alxuraan ñage ko te ku nekk ci ginnaaw ñag bi di leen woo bu leen ko wuyu saytaane la. bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo nee na jamono ngi ñëw joo xam ne buñ ca àggee na ngeen def islaam muy seen kër fob alxuraan ñage ko te ku nekk ca gannaaw ñag ba di leen woo bu leen ko wuyu saytaane la. suñ laaj neen dénkaan yi wér na mbokk yi jamono jii moo taxoon sëriñ bi wax nañ ci bàyyi xel. yàqu-yàqu yi bari na lii xëcc nit ki di ko jëme ci leneen bari na kon nañu sax ci alxuraan sax ci sëriñ bi ak jàng xasiday sëriñ bi moom rek moo ñuy muccal.